alhamdulillah attey koor ngir jàngale ñu xam ne léeg-léeg woor day war doo saña bañ a woor léeg-léeg it mu doon sunna def ko day gën lool doonte boo ko deful dara warul la léeg-léeg nag ñu bàyyi ko ci sa coobare bopp bu la neexee def ko am ci yiw boo ko deful it kenn digaluñ la ko soññuñ la ci léeg-léeg mu doon lu ñu sib danañ ci ñëw wala sax mu xaram kañ la koor di war ramadan muy weeru koor wi faman shahida minkum shahra falyasum weer la woo xam ne woor ko daa war kum fekk nga am ngànt te ngànte ya mooy wéradi mooy tukki jigéen ji toll ci jamonoy baaxam wala mu mucc deret di génn ci moom yooyu yëpp ay ngànt la ngànt yooyu nag bés bu la bàyyee nga fay bés yam la teewoon a woor fay googu lu war la wala sax ki woor daa juum def lu dàqonte koor bu koor gi jeexee moom it mu fay bés yooyu nga xam ne ci la juumoon ba def ca lu dàqonte koor léeg-léeg jullit bi am lu ko gaar ci dundam lislaam digal ko kafaara woorloo ko ay fan wala woorloo ko ñaari weeru koor mii ku xotti war maam dog ki te tay ko ginnaaw fay da ngay kafaara na ngay kafaara bokk na ca woor ñaari weer kafaara gi mën naa doon leneen waaye mën naa doon woor ñaari weer yu toftaloo kii vihaar ak soxnaam balaa muy saña dellu di joteeg soxna sa day kafaara vihaar muy kàddu yooyu mu wax soxna si nérule ko way juróomu jigéen kafaara gi it mën naa doon woor ñaari weer kii faat bakkan ci njuumte moom it day kafaara gi mën naa doon woor ñaari weer ki gëñ ne dana def te deful wala du def ba noppi def muy ngëñ lu dëgguwul day kafaara ngëñ loolu kafaara gi it mën naa doon woor kii xaj màkk am na lool bu ko gaaree ca xaj ga nam koy defaree mën naa doon woor ay fan naka noonu ku nisër ku toogatoo rek waral ci sa bopp woor bés sàngam bii di ñëw wala weer sàngam wala semaine sàngam wala woor nangami fan wal yuufu nuzurahum sharia da koy digal na matal nisëram googu rawatina nag koo xam ne sag nisër danga koo aj feebar boo xam ne yaa ngi ñaan yàlla mu wér soxla su dëgër ngay ñaan yàlla mu faju ba nisër bu ma wéree ci feebar bi dinaa woor nangami fan wala bu soxla ci fajoo bu ma amee nangam bu ma muccee ci nangam dinaa woor da ngay matal nisër googu day war ci yow nga woor ko kon koor gis nga léeg-léeg mu war ci xaal yi ñu tudd wala mu doon sunna doon lu baax lool boo ko defee am yiwu bari doonte boo ko deful dara warul la bés yi sunnaal ko woor nag bés yu bari la danañ ci tudd ashura muy fukkeelu fan ci weeru tamxarit naka noonu mbokkam ma taasuwaa te mooy juróom-ñeenteel ba weeru tamxarit wi ubbi at mi juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba bés yu baax a woor lañ woor leen sunna la naka noonu yow mu arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski bés la boo xam ne woor ko sunna la waaye moom kiñ ko woorloo mooy ki nekkul di xaj ka nekk màkk di xaj sib nañ ci moom muy woor arafat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak ay saxaabaam nekk ca xaj ga bésu arafat ñuy sikki sàkk ndax daa woor ak wóorul dañ koy bëgg a roy ci lépp te bés la boo xam ne digliwul daa tere sax woor ko waaye daa yónnee ak naan ñu indil ko mu yëkkati ca kaw naan ca kanam mbooloo mu yépp ñëpp xam ne wóorul foofu day jàngale ne bu ñuy wax wooru arafaat li muy baax baax ku nekkul di xaj moo tax ñuy wax
waaye kii xaj santuñ ko ko. yow mu arafa it ak juróom ñetti fan yee ko jiitu loolu mooy weeru tabaski ba mu feeñee rek benn fan bu njëkk ba ñaareel ba juróom-ñett yi mat bés yu baax a woor la. dafa am xadis bu wax ne ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila allahi min hadihi al ayaami al ashr. amul bés yoo xam ne jëf ci jëf ju baax yàlla bëgg na ko nim bëggee jëf ju baax ci fukki fan yooyu mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne mooy fukki bëccëg yi gën a màgg ci at mi. ramadan li muy màgg dañuy wax ne fukki guddi yi mujj ci weeru ramadan mooy guddi yi gën a màgg ci at mi waaye fukki bëccëg yi njëkk ci weeru tabaski mooy bëccëg yi gën a màgg ci at mi. comme xadis bi nee na nag jëf ci jëf ju baax yàlla bëgg na ko bëgg goo xam ne bëggewu ko jëf ju baax ji beneen jamono jëf ju baax ci fukk yooyu dara jiituwut ca koor. moo tax weeru tabaski woor juróom-ñetti fan yi woor arafa muy juróom-ñeent yépp. naka noonu weer wu ñu nekk muy baraxlu weer la wu baax a woor. lenn daal lañ ciy bañ mooy koo xam ne daa néew doole. baraxlu xaaj na am na fukki fan ak juróom koor a ngi bëgg a ñëw diggante bi bu fi wooree rek dana ko lottal néewal ko doole ba sonal ko lool ci koor ga wala dootu ko mën a taxawee na mu ko war a taxawee. waaw kooku dañ koy wat ndi ko loo woor ci jamono yi waaye ku mucc ci loolu baraxlu loo ci woor nu mu gën a bëree gën a baax. sayyidatuna Aïcha mooy jàngale radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg da daan woor di woor ba nun waa kër gi dañ naan waaw moom xanaa du dog mi ngi teg lay fan di woor rek. léeg-léeg muy dog gëj a woor bañ ne waaw moom xanaa du woor. nee na mësumaa gis mu woor benn weer ba mu mat lu dul ramadan weeru koor rek la daan woor ba mu jeex. waaye bu weeru koor jàllee weer wi ëppaan lu mu daan woor mooy baraxlu mii. xadis ñëw na ñu laaj yonent bi waaw baraxlu moom li nga ci woor dafa bari lu ko waral mu ne weer la woo xam ne nit ñaa ngi koy sàgganee diggante rajab ak ramadan te weer la woo xam ne ci la ñu yëkkati jëf yi. dalika shahrun yaxfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadana wa huwa shahrun turfau fihi al a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim. loolu bala ñoo continuer danañu jàngal ne bés yi baax a woor it weeru rajab baax na loo ci mën a woor rek ndax weer la wuñ daan farlu moom yonent ba ak saxaaba ya di ca farlu comme niñ daan farloo ci ramadan. Shaaban nag am ñu ko sàggane taxoon sallallahu alayhi wa sallam fonk di ca woor lu bari waaye mu leeral ne weer la wu ñuy yëkkati jëf yi. xam nga jullit bi yàlla da koy jox malaaka yoo xam saa bu xëyee ñu xëy ak moom ba ngoon malaaka yooyu ñooy yóbbu ay jëfam fa yàlla. jamono jañuy dem am na malaaka yi wàcc war a fanaanoog moom ba xëyati ñoom ñu yéeg yóbbu ay jëfam di wuutu want rek ca xadiisu luga akalunil baraqis ba yataaqabuuna fiikum malaikatum bil layli wa malaikatum bin nahar. moo tax yëkkati jëf yi ilayhi yas'adu al kalimu tayibu wal amalu saalixu yarfa'uhu day am bët bu set ñaari yoon. loolu mooy yëkkatig bés bi waaye am na yëkkatig at mi nga xam ne ci la ñuy boolewaat li nga jëf ci at mi yépp. loolu ci weeru baraxlu wi lay doon moo taxoon yoon di ci woor lu bari ndax nee na daa bëgg bu ñu yëkkati jëfam fekk mi ngi woor. dafa wax ne wa huwa shahrun turfa'u fihi al a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'im. waaw ñi jàpp nag ci xadisu tere woor bu Shaaban xaajee dañoo ne ci njuumte dañoo ne ci ñàkk dégg. moom daal niñ ko waxee rek koo xam ne mucc nga ci doye di ak lottu ba boo ca wooree mu sonal la ci koor gi baraxlu loo ca mën a woor rek nu mu gën a bëree day gën a baax. inna alladi qaala bi gayri daa wahim wa garrahu mafhumuhu wa ma fahim. maanaam ko wax lu bokkale lii rek sa dëgg-dëgg daa juum daa woru ca nam déggee. bés yi baax a woor di sunna bokk na ci juróom-benn fan ci weeru kori weeru koor jeexee weer wi ci topp muy korite shawal woor ca juróom-benn fan ku ko def am nga tiyaaba yow woor nga at mi yëpp yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. xadis bi mi ngi ci saxiixu muslim
mu ne man saama ramadaana summa atba'ahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dahri képp ku war weeru koor ba mu mat mu toftal ca juróom benn fan ci weeru shawal korite kooku mel na ni ko war jamono ji yëpp min gii nag min shawal am na ñu wax ne juróom benn fan yi faw day nekk ci biir weeru shawal ngir moom la yonent bi tudd min shawal waaye am na ñu ne min gi day des ci cosaanu maanaa min mooy ibtidaawul gaaya juróom benn fan yi tàmbali ko ci shawal bi rek doonte ba nga koy mottali shawal paase na nga xam ne ci déggin wi te borom xam yu bari ci mazhab bi moom lañ gën a nangu juróom benn fan yi boo ko tàmbalee ci weeru shawal wi rek doonte benn fan nga ci woor wala ñaar la ci des boo ko woree ci biir shawal it ngëneel li ñeel na la am nga yoolu ko woor jamono at mi yëpp loolu ku koy def at mu nekk day mel ni yaa ngi woor sa giiru dund yëpp lu am solo la waaw bul wooro it ci jàng gi ngay jàng ci yenn téere ñu lay wax ne dañoo sib woor juróom benn fan yi dafa amoon lu tax ñu sib ko loola dàqu na moo tax cosaan la mooy dellu si cosaan li mooy bés yu baax a woor la woor leen sunna la naka noonu shahru muharram muy weeru tamxarit weer la wu baax a woor loo ca woor lu mu bari bari gën a baax ñëw na ci xadis bu wer afdalu siyaami ba'da ramadana shahrullahi almuharramu wa afdalu salaati ba'da alfaridati salaatul layl xadis bii day wax ne gannaaw bu weeru koor jàllee ngën ji koor mooy weer wi tudd almuharram muy tamxarit gannaaw bu julli farti jàllee ngën ji julli mooy julli ci guddi gi naafila guddi yi ñoo ëpp yiw ñoo ëpp doole naafila bëccëg gi inna naashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila ay mbir yu bari tax na jaamu yàlla yëpp daanaka ci guddi gi la ëppee doole ci bëccëg bi loo mën a def bëccëg mën koo def guddi rek def ko ci guddi gi la gënee naka noonu bokk na ci bés yi baax a woor altine ak alxamis sayyidatuna xafsatu radiyallahu anha mooy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana woor altine di woor alxamis waaw maa ngi doon wax yëkkatig jëf yi ci gannaaw yëkkatig bés bi ñaari yoon ak yëkkatig an mi muy ci Shaaban waaye dafa amit yëkkatig semaine bi wala gaaral jëf yi semaine bu nekk jaam bi ay jëfam dañ koy gaaral borom bi gaaral googu bésu altine lay doon wala bésu alxamis loolu tax na yoon daan woor ñaari bés yooyu ñu baax ñu bari di ko woor ba tey ngir bu ñuy gaaral seen jëf fekk ñi ngi woor inna a'mal al ibadi tu'radu yawma al isnain wa yawma al xamis xadis bi Abu Dawud moo ko nettali altine yi nag moom xam nga bés la boo xam ne yàlla da koo jagleel ab yonantam lu bari ci ay xew-xew yu am solo yu rëy ci dundam daa tombeeg bésu altine ci la gane àdduna ci la génn àdduna altine la yonantu ñëw ci àdduna altine la dellu ci boromam altine la rañaan altine la gàddaay jugee màkk altine la dugg madina moo tax bés yu màgg xew-xew yu rëy ci dundam bés bi bésam la bés laaj nañ ko waaw lu tax ngay war altine mu ne bés la boo xam ne daaka yawmun wulidtu fii bés la boo xam ne ci la gane àdduna wa yawmun bu'istu bés la boo xam ne ci lañ ma yónnee ci la ma Jibril njëkk ñëwal andil ma alquran moo tax mu ne wa yawmun bu'istu aw unzila alayya fii yawmun bu'istu fii wala yawmun unzila alayya fii kii nag li xadis bi mooy sikki sàkk ndax dafa ne bés la boo xam ne ci lañ ma yónni wala bés la boo xam ne ci lañ wàccee ci man alquran te yónnee geeg wàccee gi alquran daanaka sorewuñu ndax bés bi alquran wàcce ci yonent bi rek boobu la doon ab nabi naka noonu ci bés yi baax a woor ñetti fan ci weer wu nekk al ayaamul biid mooy fukkeelu fan ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom ci weer wu nekk ñetti bés yooyu it ku koy woor saa boo ko wooree ci weer rek mel na ni woor nga weer wi yëpp beneen weer nga defaat ko mel ni woor nga weer wi yëpp boo ko defee ba at mi jeex day mel ni woor nga at mi yëpp boo ko taxooyee day mel ni yaa ngi woor sa dund yëpp ba tey ci bés yi baax a woor gannaaw yii yëpp xamal ne yow jullit bi bu la neexee loo mën a woor daal bés boo mën a woor jàppal ne at mi ñetti fani tabaski ak benn fanu korite lañ la xaraamal tere la nga woor ko xanaa nga doon koo xam ne sa koor gi
dalay yóbbee neenal ay farata waaw bëgg lu baax di naafila ba tax nga bàyyi farata loolu du mbir mi moo tax bu la koor gi yóbbeewul bàyyi ay farata bu la neexee ngay woor bët bu set li ñuy tuddee siyaamu dahar dañ ko laaj imam Malik radiallahu anhu mu ne kooku man kay na ko def waaw moom daal ayaamu nax yi muy fan yiñ tere ko woor na ko dog waaye li ci des bu ko neexee woor lépp waaye na fekk it bayiwul ay xàq bu ko koor gi di yóbbee bàyyi xàq it bu mu ko def lu tax imam Malik digle lool dafa dellu ci li borom bi ne fa man yaamal misqaala darratin xayran yara jëf ju baax lu ci waay def lu mu rëy rëy lu mu tuuti tuuti bési nga ñëw dana gis ak fayam kon loolu tënkut la ci dara moo tax koor tay la tabaski ak ñaari fan yi ci topp ak tay la korite képp lañ ci xaraamal lu dul loolu bu la neexee woral yow jullit alquran nee na wafalul xayra wafalu def leen alxayra lu baax amul àpp de yàlla mi fay du sonn du yokkat lu ngeen jëf mu fay leen wafalul xayra laallakum tuflixuun naka noonu woor bésu àjjuma am na koo xam ne moom àjjuma bu jot day woor am na ci borom xam-xam yi ñu sukkandikoo xadis ba di ko sip ngir xale ju dafa wax ne ku bëgg di woor àjjuma na ko booleeg beneen bés ba ko njëkk wala ba ko topp maanaam nay def alxames ak àjjuma boog wala àjjuma ak gaaw waaye teewul kum neex di woor àjjuma rek ndax tere ga àggul ci di xaraamal doonu tere goo xam day xaraamal léegi nag koor yooyu nga xam ne sunna la tabaarakallaahu def ko yiwu bare ci nekk waxoon nañ ci njëlbeen nga am na koor yoo xam ne moom sa coobare bu la neexee woor ko wax nañ la léegi bu dul fani tabaski korite daal bu la neexee wooral waaye ñu dollil la ca soxna bés yoo xam ne du farata ci moom moo ci bëgg naafi la da cee war a am ndigalul borom këram ndax bu wooree borom këram soxla ko dafa am àq ci jot ci moom te jotee sëy mënta ànd ak koor moo tax xadis ba laa tasuumu imraatun illa bi izni zawjiha jigéen bu mu woor dul ci ndigalul borom këram loolu nag mooy koorug naafi la waaye koorug farata borom kër ku dul borom kër kenn sañu koo tere kenn ku ko bëgg a tere laa taa'ata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq kenn du topp mindeef ci mooy yàlla waaye wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin sàkku ngërëmal yàlla ak yonent bi la jullit ñëpp war a njëkkante bu dee ay jullit lañ koor goo xam ne nag moom dañ ko sib bokk na ci woor bésu arafa ca kay xaj war a taxaw arafa sib nañ muy woor bés ba naka noonu yow mu shakk bés bu ñuy sikk sàkk ci koor gi la bokk ak bokkul ci ca njëlbeenu feeñu weeru lay doon nga bëgg koo woor ngir bu ca bokkee am nga benn fan woor bés bu sikk sàkk dañ koo sib nañ it nisër woor bés sàggam nga xam ne yow da ngaa nisër alxames bu jot nga woor wala nga nisër talaata bu jot nga woor bés ba di ñëwaat semaine bu jot loolu wóorut ndax mën naa ñëw fekk la ci xaal boo xam ne doo ko mën a woor wala dana métti ci yow lool naka noonu sib nañ gan dem gana ji nit ba noppi woor gan daal bu bëggee woor na tàggu ki koy ganale kim gana si laaj ko ndigal ba may ko ndigalul wooral waaye dem gana ji nit ba noppi xewlu jot nga ne dangaa woor loolu su adab la ñàkk teggin la wala dem ci xewu nit mu préparé ay berndeem fas yéene teral ay mbokki jullitam nga ne dangaa woor loolu lu mata wat ndiku la lu ñu sib la bokk na ci ñu sibit wisaal doonte mën nga ko wisaal mooy woor ba jant so nga bañ a dog woor guddeeg ba ci continuer loolu yoon te ko daan def ba ko lenn ci ay saxaabaam bëggee roy da leen a aaye ne leen bokkuma ak yéen man damay fanaan ci sama borom di ma jox may lekk di ma jox may naan kon wisaal ak loo ko man rek sib nañ ko léegi fan yi araama woor moom waxoon nañ ko mooy bésu tabaski yi ak bésu korite waaw yooyu bés la yoo xam ne moom ayyaamu aklin wa shurbin la bési lekk ak naan la wala jigéen di woor woorug naafi la ci lu dul ndigalul borom këram rawat na borom këram di ko soxla
muy am ngànt ci jox ko boppam ngir ne daa woor te koor ga du farata loolu ba tey lu xaraam la naka noonu jigéen ju toll ci jamonoy mbërëg wala nifaas deret ngi génn ci moom day xaraam ci moom mu woor loolu lenn la ci attey koor muy bés yi nga xam ne woor ko daa war ak yi nga xam ne woor ko sunna la ak yi nga xam ne woor ko dagan na rek comme neex nga coobarewu def ko ak yiñ siba woor ak yiñ xaraamal ko ko woor